fii rek mën nañ ci dugg lu bare bare buñ laalee fee duggaat foofu lu bare affaire dafa yaatu daal maanaam loolu am na solo mais tamit Mbodja yow defe naa ni dégg nga kii li mu wax tey jii ci wàllu éjaculation précoce ak wàllu mballu bi nga xam ne moo am ci dëkk bi mballu day góor ku koy def màggataale sa ngóor ma xam ne yàlla may na la waaw wax dëgg loxo dangar la tooke la de tooke la nga nekk 24 heures si 24 nekk rek di non def naa ko vidéo te nii ma ko waxee noonu laa ko defee ci vidéo bi laa toog ànd ak moom di ndambax maa la ko wax yor ko des fois sax nag liquide yi lañuy jël yu tax yooyu te nooy ber seen bopp carrément man góor woo na ma téléphone ma dem naa ba mënatumaa julli waaw day fooy boppam ba léegi waxtu julli léegi def fa yàlla day dëkk nag léegi di daanu moom mënatu la contrôler boppam barke Serigne Touba Mbacke mballu moom di fréquenté jigéen sax dinañ tëddee ko tane moom moo gën a dangereux ci góor si dit la di mën ngaa dëkk ci këpp di këpp boo këppoo ba sam ndox jeex nga toogi wala nga këpp ba say si dit bàyyi nga dem toogi kon góor warul di tàmm di fooy boppam plaisir boo mën a am foofu bu jigéen ne ko dàq pour man soo demee ba yittewoo lu mel noonu dama ci jigéen ñi mais nag problème bi mooy dafa am lu rax ci mballu dafa bëri ay façon dafa am góor ñoo xam ne li ñuy yor moom la ñuy rus jigéen gis ko dina jóg dina doon góor mais sexe bi la ñuy xeet parce que xool nañ seen bopp yu mu tudd ni ñu toll ñoom lu ndaw et góor ñee wax ak man de barke Seexul Xaddim ay bu ngeen ma taalee li ma xam a bari Mboye ñëwal wallaay Azim Mboye ñëwal man Mbodja mi li ma xam a bari góor ñi daal dañuy toog di la nettali seen vie waaw damay waxtaan ak ñoom mais nag ci sutura téléphone la ngay wax ak man carrément fi ngay xamee ni góor ñu ci bari léegi seen dañuy tële ba sonn dara du jóg damaa def benn publicité boo xam day yokku ngóora man Mbodja sama kër lañ koy jënd si dama koy koli muy dem ba bitim réew damay teppi taf bi jaay ko kon lekk laa koy def joxal la ko cag GP mu yóbbu la ko fa nga dëkk boo gisee léegi ñi jaay kàttan lépp di dox kon xam nga ni góor bareetu fi de nañ waxante dëgg yow soo xëyee def sa publicité yow di jaay kàttan lu yokk kàttan ñëppay ñëw parce que tënk ba temps ba ci boppam lañ góor ñi amatut jigéen sax dañ koy kaas birib dip moo fi bari yéeg wàcc te yéeg wàcc nag yoru tub jeeg da ngay toll foofu da ngay bëgg nag da ngay bëgg ko la yóbbu yombal xëyaamal di la andi te birib dip mën la faa yóbbu de dafa am temps bu muy laaj pour nga di ko def gis nga 2 minutes góor gu ko fii defit xoolal dan la koy jox nga def fa 2 minutes jaru sax ñuy jéem a fayu di rey sunu bopp parce que xam nañ 2 minutes nga fi def de duñ la sax fayu am na góor ñoo xam buñ la yéegee boo nee tey ñu ne waaj duñ ko supporté boo leen di kalawtu ku ñuy daanu am na yoo xam da nga leen di fayu ñu lay door ngay fayu lumba kin bokkul ca fin waaye bu leen Cheikh da nga bëgg a poser question parce que am na loo bëgg a laaj tamit dafa am naa waxtaan bi ko jàpp li ma bëggoon a laaj maanaam comme soxna Mbodja comme da ngay yëngu peut-être si wàllu boobu bëggoon na xam comme yan tranche d'âge nga koy jaay maanaam comme yan comme xale yu góor yeeg paa yeeg nangam wala yan comme yan bu dee jeune la du ñëw day yónnee taxaw ci sama bopp koñ yónnee xale pour mu ñëw mais man dama bëri sutura man ba ma woowee dama ñëw ba sama dama lay bàyyi nga ñëw ba ci biir kër gi ma toogee sama saal jox la ko man jaayuma ko mais dama koy publicité yéen a ngi dugg commercial man dama ko publicité bi jàll boobu sax mën damay jàll parce que publicité boobu jàll na borom moo ma ko liggéey loo publicité loo ma fay ma sama xaalis ma publicité mu jàll xam naa nag mu dem ba dox mu boole maa ko banlieue bi foofu moo fa dugg mais damaa bëgg a ñëw yow ñu la ci góor soo demee léegi ba nga xamante ni carrément kat loo wax ci affaire bu ndaw bee garaaw nag moo tax koro def naa ko live nag koro def naa ko live toog ci sama live nii ma toogee ci plateau bii su may live loolu lay wax moo tax ñu tuddee ma vulgaire mooy lan dañ damaa caga damaa vulgaire dëgg la parce que nag pour njàngale mu ngi yegg il faut nga caga il faut nga vulgaire li ngay wax ñu mën ko dégg parce que raayal bii waxu jongeeg yëpp yàgg na fi mais man fii may jaar ci digg bi di ko wax amul ku ko ñime ndax ñu bari dañ ciy ragal ku leen sikk man na fi doon fa ma jëm l'islam jaar si digg bi la waaw kay mi ngi noonu si digg bi mi ngi noonu l'islam boo waree wax exemple moo xaj waaw tuddal moo xaj waaw kay maanaam bu fekkee turu xaj tuddal ne lii la léegi nag fii nag moom boo ko utal beneen tur bu rafet ak parce que ñi ngay jàngal waaw kay borom xam-xam dañ ne boo waree wax lii jaaroo ci digg bi di ko dig-digal nit ñi la seetaan buñ réeree rek am nga ca bàkkaar yow kay kon xam nga xëy nag Sénégal moo bindoo noonu
comme tàmmuñu di très am na télé yu mag yoo xamante ne li ma ci gën a neex nag am na télé yu mag yoo xam ne ñu ngi Sénégal am na yoo xamante ne boo waxee benn moo boo xam ne wolof la bu dëgër ni dañ naan la nooy sa nangam ak nangam nga mooy loolu ñu jàpp nga saaga soo live dañ lay tiim di la daggal ay saaga ci loolu mais sexe bu ndaw awra bu ndaw waaw awra bu ndaw dafa bëri ay façon góor ñu bari ñu ngi violé xale ndaw yi yoo leen di téye di leen tëj li ñuy yor la ñuy rus jigéen gis ko mais du ci ñoom comprendre nga dafay dafa maanaam cause yi ci nekk dafa bari beneen bi ci des mooy yow di nga màgg xool sa bopp yow wéet yow góor yow dugg ci néeg bii xam ne lii ma yor wallaay mooy moo tax sama jëmm ji ànd ak moom màgg dangaa màgg ba ko fi dina jóg nag du la teree am doom mais góor dina bindoo noo xam mënu satisfaire kenn de da mën rek la lay defal laaj boo doyee la yaa xam boo doyul yaa xam des fois sax góor ni la carrément man li ma mën laa def boo doyulut man foofu laa mën a yam comprendre am noo xam dañ la koy jox ba nga doyul sëkk parce que lan ca ngóor a gën a ci qualité yi la mais ñàkk a foog day tax góor am kattan am na góor ñoo xam boo leen ne jàpp ñu summeeku nañ bàyyi seen gaaw a summeeku gi ñu nekkee te gis nga jigéen ñee gaaw a gi waaw te gis nga tamit li ci gën a garaaw moo mais li yàqu nekku ci jigéen jigéen ñoo ne prix du ñu wàccee seen série mi ngi noonu léegi na yow bu ne yow mi nga xam ne yow man ay série laa yow te ba bàyyee ma jom bi may takkaat sama nigg li te dem toog waaye mënoo ku nekk bëgg ko fëgg góor tam il faut ñu xam li ñu bëgg parce que tam foo gisee góor jigéen ñu yegg ci moom rek góor la kon yow mi nga xam ne yow carrément bu say mbir paanee nga jommi fu ne nga wëri fa garab teel a la aar sa bopp balaa dara di xew beneen bi ci des mooy sexe bu ndaw boobu noonu ñu ngi koy wax parce que ma ko laay fee maa ngi leen di wax ci ñi nga xamante nii ñoom ñi ngi am ay doomi góor xale ndaw yi nga xam ñi ngi dugg ci sëy tey boot gis nga doom bu góor da nga koy topp ci ngoneem ba mu taxaw tuuti boo koy kuus jëlal sa diwliñ raat ci sexe bi sa doom bu góor waaw sa doom bu góor ba pare yéegal ko góor du ginnaawee day kaname day taxaw ci kaw comme yéegal ko mais dangay wokk awra yi nii puus ko mu yëg ci kaw nga soog a lal kuus bi ci kaw ci kaw waaw su ma da lay sant de loolu de maa ngi doog a dégg waaw ci di gënoon kus ba mu wàcc waaw waaw man de loolu laa xam wàcc bi dégg leen ma nag ma wax leen xam am na góor ñoo xamante ni tey jii seeni bagages dafa ginnaawee waaw góor day yéeg loo tax ñu naa ko sa yaay dalaa woggi Cheikh xam na yooyu de Cheikh après day développé de waaw léegi nag woggi boobu noonu ci liy defar doom bu góor rek laay wax lii dafa doom bu góor doom doo ko jur rek ba ko noonu doom bu góor da nga koy topp soo ko yéegalee ba pare lal kuus bi ci kawam kuus ko su màggee noonu lay def te diwliñ jooju day baax ci moom ci bi muy xale en même temps tamit su dee ba nga xam ne kii toll na ci waxambaane góor bu yeewoo suba teel danaan jot du taxaw foo jaar mu taxaw bu dee góor la man damay yeewu suba teel de toog di julli sama doom du góor bu dee pël ma tubay ji laay yëkk a xool man boo jafaay bëgguma defet di mais de bëreetul mais bu ñu tollee fenn fi dootoo mën a gis seen dara léegi nag bu jógee moom war a jug dem ja duus ba jàkk laay def sa tubay ji ba xam naam dugut damay des fois dama koy gis mu daan ay yow ay yaay kat day xool yaay day xool de ndax moom ma gëjee gis yàgg na te comme gëj ñaa gis sa góor laa yor te maa ngi gis nga doon waxambaane dama lay xool ba xam fi nga toll loolu noonu nday da ciy xool doom yaa ngi dégg pour nga xam état bi sa doom di toll dawal bët boobu da ciy baax yow gisoo ca biir gisoo dara waaye gisoon tubay jug na sama doom góor la wax am na ñoo xamante doom bu góor rek boo koy kuus nga naan nii da nga koy tël xool ba xam dina def da ngay gis mu ne job duñ car saw nga xam ne góor la yeggali lu ma wax ku ne xam na ni yàlla daa bind te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñëwee góor ngóoraa tax